rahim li mooy badar ga xayru xalqi njëkke woon googu Ushayra too ko jiitoo ay fan kox sub nu Jaabira ñëwoon ba jëtti Madina Yonent génn kox sub daw di way mu dab ko dab ba àggu tundu Safwaan gannaaw ba saaba la bu tuub ay caaxaan foofee Yonent ba dëppee moo tudd Badar gu njëkk googe li ma àtte moo dëgër googe Badar ay dara moo yor raaya wa Yonent gisul kenn mu dellook saaba ya albadrul kubra xaret Badar bu rëy ba nag mooy Furxaan keroog la lislaam tedd lii du caaxaan néewug jullit ya ak barik yéeféer ya teewul keroog yàlla notal leen ceddo ya yàlla daleen ne wala xad nasarakum allahu noon ya daldi daw ngir ndimbalam yile xare di magi xeex ya ka njëkkoon ak ya mujjoon ngir ci la diine teddawoon Badar gu maggi ca la gox yi leere génn Yonent ba gaaw baa ko seere fukki fan ak ñaar la ci weeru kori wa fukk ak juróom ñett la yin ca weer ya lansaar Badar gi lañu àndeek sunu Yonent ñoom mësu ñoo ànd ca xeex ya ka njëkkoon moo tax Badar gi tiis ci góori lansaar dañoo dëggal Yonent muñ di labraar saaba ya boobu ñetti téeméer lañu woon yu teg fukk ak ñett yu seen pay ya yamoon saaba ya wuute woon juróom ñett lañu waaye du tee seen pay ya yam ngir ca lañu yetti gawar ya ca newoon Zubayru ak Marshadoog Miqdaad ñi lee di xurru gëléem ya woon ca yoon mooy juróom ñaar fukki gëléem ñi saaba ñoo di laxyaar yéeféer ya nag mat nañu leen seen ñetti kem mat nañu junni fas ya téeméer dib limam gëléem ya mooy téeméer yu man juróom ñaar teewul ñu daw dañoo daje ki jàmbaar wa atirillahuma xamrun karim bi alfi alfin min salaamay rahim wa salliyan wa salliman wa barika alayhi wajal miqwali mubaraka xare Badar bisam ba moo di aljuma fukk ak juróom ñaar la ca koor ga lëntuma gannaaw ba yàlla ne Yonent ba jaayi dil kuffaara wal munaafiqiina toogatul laaya jilee taxoon rasulullahi xareek Aboo Jahlin Badar billaay boobu Aboo Sufyaana jiite njëgg ma ñu jóge saam di delsi mook mbooloo ma fekkoon na waa Makka yabal beneen xare Yonent ba it dog leen te ànd akub xareem jóge Madina ñëw ba raw xaadoo rëyeg Aboo Jahlin mu yor beneen kuréel bu mag Yonent ba tànnloo na foofu saaba ya benn ci yaari bën bëni yéeféer ya boobee la alxuraan ne inna allaha waadakum Yonent ba moo am jaaha desul Yonent gaa tax Siddiq ni ke woyal ci say ndigal yow say ndigal la nuy jëmmal Ibnul Xataab ni yaa rasuulillaahi loo wax nu def du nu la war billaahi Miqdaad ne yaa rasool weyal ci sa ndigal du nu faseeg yow foofi digle nu dogal nun du nu wax la fi banni Israa'iil waxoon Yonent Muusaa sa wax la ni saxal baleen fi Muusaa xareloo ñoo ko newoon yàgg yàlla noo ngi leen di nekk fii xeexi leen nun dal la naa yaag sa borom bi xeexi leen sha Allahu nun fu ngeen fi xeex nu xeexle leen fa wallazi bahasakum bil haqqi boonu janoon barkal imaad du nu yokki
barkal imaadi moo di pey ba ca xabas miqdaat ne yonen booya boo nu ne ca xiis ndekoon dañuy faatante ak noon ya ba dem nga moom xabas yonen ne baax na ngir gërëm foofee la woote aywa naa su gañu naa sax du magam lan sax ne nun la woo xanaa mu ne ajal sax du ni yow lanu gëmën jox la sunuy nos ommatal jëm foo na moon xamal ni donte xuus nga géej gi kon nu xuus fi sa ginnaaw du nu waroog yow ngiru tiis ngir yow dëggal nañ la shahid na annama jixta bi al xaqi sa baax gi wóor na ma wa atiri allahuma xamrul karim bi alfi alfin min salaamay rayin wa salliyan wa salliman wa barika alayhi wajal miqwali mubaraka mu bég ba ñaanal saaba yooyee ba ñu bég ni le jigéen leen nag Badar ñu daal di jóg mu bég ba ñaanal saaba yooyee ba ñu bég ni le jigéen leen nag Badar ñu daal di jóg ba ñëw Badar ceddo yo féeteek xaswa mu tàgge leen kuy nawa tàggoog fan waa foofee la yonnen mbaax lu toog mook Baabakar jullit yaa ngi yéeféer ya fenkooy safikar yéeféer ya utbatoo ca daal di génn mook Saybata ak Walid di wut ku ñu rey ba toog ay fere daal di génn lan saar ñëw xoyaj ne waa Xuraysin lanu wut seen xas du daj Ubayda toog Xamsatu ak Aliyu ñu daal di jóg ñoom ña di Haashimiyu Xamsatu rey Saybata kay ay dara moom Walid la rey Ubayda too ca jamu moom Ubayda toog Xutbatu ñoo jamante ñoom ba ñu dajee ku nekk fàdd sa moroom Aliyu ak Xamsatu songu Xutbatu rey ko bu gaaw te daal di meeb Ubaydatu foofee la ñëpp daal di fenkoo xeej ya dal ak jaasi ak feti ya fi niroog kewal ba ñu dajee yeneen ba gis yéeféer ya mat ñetti kem jullit ña tuddoo gor ya foofee la julli ñaari ak daal di ñaan ndimbal ca biir mbaar ma ba am fa la mu ñaanam nga nallahuma ñeem alab nga biléeb kuréel kenn dootu xam ni màgg nga gëmmentu jeeneer fa ba gis Jibriilu ci biir junni malaaka yuy jëmbeelu boobee la yonnen yeewu reene mbay bégal Jibriil a ngi moo kub xareem du nu dimbal bixta gi faam ñëw sakala moo ko fasam wutu du xay soom man ko naa jiitul nu dem foofee la génn mbaag ma naa sa yux zamul jam xute mooy def na rëgët tey ñi gëmul malaaka yaa nga naa nañuy xareeg mbindéef barey ko laaya wàcc foofee ñu bindeef laaja moo di fadri boo faw xaba jot ku la banaatin xeex ba doora gaawa mat foofee la benn xaaja sànni seeni doj yéefar ya daldi daw ba dam daj seeni doj wamaa ramayta is ramayta ak laaya ji tax na ñi lay daw ak ñeneel ñu dul ñi waatirillahuma xabrawul karim bi alfi alfin min salaamay rahim wasalliyan wasalliman wa barika alay wajal miqwani mubaraka limub juróom ñaa ñëkka dee ci ñoom keroog jàppeef na it kéem lii ci ñoom ñuy safi jóob ibnu abasani malaaka xeexul lu dul Badar ya ca desit daweeful xeex ya ca des malaaka yaay ñëw wattu leen ba dengi den ci ñoom tiit sori leen bisu Badar seeni meteel yu weex la woon kaalay xune ni neef na jën mu tooy la woon juróomi junni ci malaaka ñoo dikkoon benn njëkkoon mu jëjjëgoon ñett ñëkkoon ba ñu dikkee la way di bojji jaaseem am noon boppam wot te dalul ni matayeem
Suhaylu may doomi Xunayfin moo ko wax ma nettalil la ko bu weddi li ma wax waati laahuma xamrul karim bi alfi alfin min salaamay rahim wasalliyan wasalliman wa barika alayhi wajal miqwani mubaraka subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin